salaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 Ligue 1 sénégalaise gannaaw bi ñu ndar keppe saison bi jamono bi xam nañu joueur bi nga xam ne moom la ñu tànn ne moo ci gën a ràññeeku maanaam meilleur joueur de la saison ci Ligue 1 sénégalaise ñu ngi koy wax Isaaga Kane joueur Jaraaf la moom la ñu tànn moo nekk meilleur joueur ci saison 2024-2025 voilà gone gu am xarañte la moom kooku di Isaaga Kane waaye itam xam nañu ki nga xam ne moo nekk meilleur gardien ba tey ci li nga xam ne mooy championnat boobu di Ligue 1 sénégalaise Samba Mballo bi nga xam ne moom mu ngi foofu la ci US Gorée moom la ñu tànn moo nekk gardien bi gën a ràññeeku ci li nga xam ne mooy saison bi nga xam ne jeexal nañu ko Samba Mballo moo nekk meilleur gardien kon ci saison bi ci Ligue 1 sénégalaise même Ligue 2 ñoom itam mën nañu jàpp ne tànn nañu ñi nga xam ne jamono bi voilà mooy meilleur gardien ak meilleur joueur bu dee ki nga xam ne nag mooy gardien bi moom ñu ngi koy wax Alioune Seck bi nga xam ne moom gardien Stade de Mbour la Stade de Mbour xam nga ñoom dañoo monté ci li nga xam ne mooy Ligue 1 bi waxoon nañ leen ko fii voilà ñoom monté nañu seen gardien bii nag xam naa ne ku am taxawaay la ci mbir moomu tax moom la ñu tànn moo nekk gardien bi gën a ràññeeku ci li nga xam ne mooy Ligue 2 moom kooku di Alioune Seck nekk foofu la ci Stade Mbour bu dee meilleur joueur nag ba tey foofu la ci Ligue 2 ba mu ngi koy wax Ismaïla Manga voilà mu ngi nekk ci club bi ñuy wax Esamay FC la nekk moom kooku di Ismaïla Manga moo nekk meilleur joueur de la saison foofu la ci Ligue 2 sénégalaise lu mooy loolu nag mën nañu wax ci transfert ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Thierno Barry attaquant Villarreal la woon jógee na fa wala boog dina fa jógee dem fa la ca Everton déggoo nañu voilà moom Thierno Barry bii dina dem kon signé ca Everton bu Idrissa Gana Gueye ak Iliman Ndiaye attaquant la nag voilà 35 millions d'euros ne nañu moo aju ci transfert boobule voilà kay di xibaar baa ñuy xamal ne dina xaatim li nga xam ne mooy contrat bi fileeg 24 heures amul xaar jamono bi club yi ñu ngi renforcer ngir waajal li nga xam ne mooy ndorteeli saison bi beneen transfert boo xam ne gis nañu ko mooy kii di Ciro Immobile bi nga xam ne attaquant italien la moom nag dafa dal di signé foofu la ca Italie maanaam amal na retouram ca Italie ca club bii di Bologna moom nag Turquie la nekkoon ca club bi ñuy wax Besiktas Immobile ñu bëri xam nañu ko voilà jógee na fa delluwaat na ca Italie ci club bi nga xam ne moom la ñuy wax Bologna même ki nga xam ne moom la ñuy wax Bernardeschi bi nga xam ne ancien joueur Juventus la moom itam dafa dal di signé foofu la ca Bologna kon Bologna ñaari joueurs yu bees la ñu am muy kooku de Bernardeschi Federico Bernardeschi ak kooku di voilà Ciro Immobile kay xibaar baa ñuy xamal ne ñoom ñaar ñëpp ay joueurs yu bees la ñu foofu la ca Bologna équipe type ci li nga xam ne moom la ñu tuddee huitième de finale yi génne nañu ko voilà muy team of the week ñi nga xam ne ñoo di waa FIFA li nga xam ne nag moo ay ci mbir moomu Yacine Bono mii moom la ñu teg ci kang ya ndax match bu rëy bi mu def contre Manchester City moom mënul dem neen mukk voilà bokk na ci li gën a tax Al Hilal dal di jàll waaye itam moom la ñu tànn kon moo nekk gardien bi nga xam ne moo nekk ci léegi di 11 type boobule waaye nag ñu am ci défense bi ki nga xam ne moom la ñuy wax Reece James bu Chelsea Football Club ak kii di Thiago Silva Kalidou Koulibaly international sénégalais Koulibaly mu ngi ci axe bi ànd ceeg Thiago Silva voilà Achraf Hakimi jamono bi ñoom ñeent ñii la ñu teg kon dafa mel ni Achraf Hakimi comme fii ci latéral gauche lañ koy joué voilà bu ñu sukkandekoo ci 11 type bi waaye nag ñu gis ne digg bi ñu ngi fa am João Neves bu Paris Saint-Germain ak kii ñuy wax Rios bi nga xam ne moom joueur Palmeiras la ñoom la ñu am ci digg bi excentré droit ñu am Cole Palmer côté gauche ñu am fa kii di Gonzalo Garcia bu Real Madrid waaye itam attaque bi ñu am Harry Kane ak Serhou Guirassy lii mooy 11 type bi nga xam ne voilà moo tukkee ci li nga xam ne mooy round of 16 bi ñu doon amal te mooy huitième de finale yi ñu war a soobu nag ci li nga xam ne mooy quart de finale yi ba ñu woyee nag ci transfert ba tey ñu gis ne kii ñuy wax Kamaldine Souleymana nga xamante ni joueur ghanéen la nekkoon foofu la ci Southampton gune gu am xarañte mën a football lool voilà dafa dal di jógee foofu dem ca Italie signé ci club bi ñuy wax Atalanta ñaar fukki millions ak ñaar moo ci aju maanaam 22 millions d'euros Kamaldine Souleymana dem na foofu la ca Italie ca club boobu di Atalanta ki nga xam ne moom la ñuy wax Ilay Camara nekk sénégalais moom itam ab latéral droit la woon nañ ko fi xam ngeen voilà moom nag daal dinañ amal transfert am fële nga xam ne mooy ca Standard Liège kii di xibaar baa ñoo xamal transfert ba mat na voilà moom na mu ngi nekkoon ci club bi nga xam ne moom la ñuy wax Darren Bruxelles ñoo ko abaloon ñii di waa Standard Liège waaye mel na ni de lam fa wane dal na seen xel ba jamono bi ñoom daal nañu koy signé moom kooku ñu wax Ilay Camara kon matal na ab transfert am bu nu sukkandekoo gaay ci taskatu xibaar yi. képp koo xamante si ni da ngay seq ak sa soxna di gaaw a daanu sa awara di lax di dellu bu jugee day desee dëgër boo seq ak sa soxna benn yoon ci guddi gi pour nga seqaat ak moom day doon jafe-jafe jëlal fas gi boo jëlee fas gi boo ko takkee boo amee sa ndigg 24 heures di nga sëy ba doyal fas gi nag li fi mi ngi sa ndigg dañuy sàkk boo bëggee yegg nga teg ko ndax li fi mi ngi sa ndigg pour nga yegg day doon jafe-jafe waaw fas gi boo ko takkee dina génnee awra bi dina ko dëgëral te da nga sëy lu yàgg doo daan yow mi nga xamante si nag sa awra dafa gàtt solution baa ngi nii ci moom laa bëggoon a ñëw ndax ñu bëri moment bii ñu toll dañuy jàpp ni sax dañoo feebar wala dootuñu baax leeti ndax sedd bi ni mu leen di jàppee rawatina suñu mbokk yi nekk ci Europe bi pommade bii day pommade boo xamante si ni
képp koo xamante si ni sa awra dafa tuuti pomade bi 4 fan laa la may 4 fan 4 guddi boo ko jëlee ni nga bëgg sa awra toll ko noonu lay toll